Jotu mag ndax itam pirke jël alay jotu mag Basirou Sarr ndax itam alay refé néné Fatou Ndiota kam fofu len doone té pira ma di dalogi ak ki maga gi ma ngi no lang nonu dafi anone non def trok fi nam nu ngi atta ak ki maga leg leg ak gi ma ngi rek pesa ko ra anone def fofu filé ndax diga la jigna dem bita nuno koy waaw alaaji waaw question ni lam taw mona question na fi la xama revit yam xaye ak ki malaga ha gi mel xana do mayin yam u ganga te gi mel inowe ki ne ndiota yo nda koy refé koy ino imbaño o mbugo ñako ndiot nandunalé xaye ino baaju ni ñeug in ñeugu to fok ina ino xani aso wa den xaye anja bangay imbudik maga imbudik ke maga nda koy inaga mbuga imbudik maga mais deno njaber pour imbudik maga yam wena mafre nandunalé ni nangara mafre le mec yam kaga mom taxé ino ñako sado imbudik nandunalé refé pour tiadarit e bajor den jaberu imbud nandunale taga wow emission ne koy mbaktanor ne men yakaram xalaka ko ni anu tane Thiour Production TV ni cele ma sokti jalla ni ke anu tane walu ciosan adon sere walu njomne e entre le note fop hugo na wax deg yalla yakamte a e wax connecté wax pour daw ke anu tane cele ma sokti jalla nam nga tobe se ka xaye an tegaranas meke sa defe mbulum wa cior arefo kino anu ne o kino pa aref e nga danan rek nu kuta arfna ku anone abugan nukete afia ya samrogo yala afia no den tem def ka anone kana mal kana def cior njegen daf dum quoi mi ke kam mi ñamoten topin mais xaye rogal an onu quoi yam avant ta dakar la xamoten e ngata manate la xamoten ya ke rogo afia ite gar kata ya gar tam dakar quoi mais asoban gatit koy taxoy ni dam xaye xeyna xaye roga dogal un quoi teref xaye mais content nanu tena papa ten mom ten njegu e ten ku te buna dal ya sam rogo yalla afiyan na ten quoi e contane na ten vraiment yam kek mosu ref quoi ah hata gato ko fi supporter quoi bega supporter rek yo ko ref na fan supporter dal direct mais bega na pa pa yam bega ait fan ci ko ay dara mais bega den fop fop e ko we ga imba ga an kibisit na ay dara ke bisituna ay dara refa rem bir na no e ka fe lam quoi agen sate final le mais kenam faya ko e o online aidara wala ando way defna aidara e te sop ya gami refim me kasa ya gama embassis quoi embassis ya rom e fudan maga ndjom koy kaga waral in gatit meke e ndjoma jek in mafrikel bindo aidara maga aidara ne khatou kon fogole internet ke indjoko no ndjala paxa pax e sa te fe mbulum fi yakara me adjego ando ne xaye aussi bo ipagatora fewi lohuma village wake nam ga den emission ki kam waw yi bega anone den nandam taxam rek yi ajega anone o poga sax kana ref anno eliane ndjaya gëna basis aga wax deug fa yalla momana mu dem ta gin mana papa yi ñana nan jamit jegim daf dum asuna nami wax deug fa yalla asuna nami mais xedena nda koute bugna ya sam rogo yalla afiyan noten a ambassis nege ambassis log ah bega na papa simna ela cham e borom sokon e photographe wax deug fa yalla teni to ha bugna dadira trise yene ñana nañ jam rek koute bugna ya sam rogo yalla fi yano ten bega fop dal wasimo leng tiata ke der na inne ke fop mbulum njongon jafé fop sokon fop mais bega fop wasimo leng simna fop it ah kon ñi ngay sante dal yakar na ne tay xamna am ño xamanteni il faut nga sante len ci wolof wa ku melni deuk lewor ak ñi nga xamanteni ñolay jappale ci li nga xamanteni mom moy walu lambu ji waaw may sante ñep di gërem ñep it waaw ñom ela cha ma len di sante di len di gërem elas awma feyam di sante wa ñafé wa mbulum wa njongon wa sokon di bëggé ñep yaani ndjay it ma ngoy bëggé diko ziar diko ñaanal jaamu it contane na ci mom waaw waaw yaal mbiré waaw borom kër gi ma ngoy ziar diko ñaanal jaam moy pa gor gi sar awma feyam da sonu ci man nak waaw da sonu ci man mais diko ñaanal yalla rek lu mu bëgg ci aduna yalla ko yalla defal lool kon na contane na ci mom awma fi am quoi borom baala kono fogal internet ko koy yoon fa Thiour Production TV ni du fa champion fa makna sate fi ombulum njego dayu makna tenne way def non micro ke def ak no eladji sen kon icciu da non dig dajé jam fa jam bu jaflakat inshallah no benen émission inshallah.